ci serigne bi rek sunu lepp sunu lepp ñu yamale ko ci mom ñu yamale ko ci serigne bi waye jam nak sañ na ñaan mom waye jam nak sañ na ñaan mom sunu ay jam rek lek nu da ay jam rek lek nu sunu bon do bind sunu bon do bind mu di jam mu di ay jamam mu andi nu fi mu andi nu fi ñu jamulo dina jamulo lolu mom sunu yonne ko ci lolu mom sunu yonne ko ci yalla monu mom yalla monu mom monu fendi sakku nu dina jamulo kon jam gi mënu la ñak kon jam gi mënu ta ñak jamu gi mënu ta ñak waye lool lepp serigne bi moy ki lu doy serigne bi moy ki lu doy suñu digënté ak mom suñu digënté ak suñu borom suñu xel dal na ci mom bu baax digëma borom mom digëntu ak borom mom kon moñu doy suñu digënté ak suñu borom kon moñu doy suñu digënté ak suñu borom sañ na ñaan nak ci barkem borom ki nga xamne mom lepp mo xam lepp mo man lepp sañ nañ ko ñaan barkep serigne bi nak lu ci am lu ci gobe rek gar jeregen def